ci buuba ak jooy wala sax ay jooy bëgguñu koo tëj ak yéen ñu dem ci buuba ba la ñuy ñëw ci Cheikh Yérim Seck buuba daal nee na Youssou Ndour jaral na ko bakkanam bii yéen làmmeñu daaru ak mos kii Ñas Lamine kii Bamba am na amul son Amadou Diouf amul son amul dara aywa nee na amul son kon mi ngi noonu Bouba Ndour al Assane wala photo baa ngi nii photo bii nga gis nii jooy métti la jooy àjjuma jooy yi méttee métti ndax Youssou Ndour nee na 1000 emploi la yor wax lim def ci la wax ni nag dafa bëgg Youssou Ndour te jaral na ko lu nekk ma bàyyi la da nga indi ci saxlaat bi nga gisee keroog jooy yi ak ni mu virale ci réseaux sociaux yi waaw xanaa naqarlu ko rek jooy yeeg ni mbir mi demee ni ñoom ni ñàkk intéressant ay ci bismillah ndax li waral lii mooy wax ji nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko Ousmane Sonko est-ce que xam nga ni suba mën nga koo gis TFM mu def fa émission en tant que premier ministre waaw xanaa xamoo ministre yi yeeg DC yeeg directeurs yi bët bu set mën nga leen a gis TFM ñu dem ba si Amadou Ba mën nga koo gisaat TFM mu dem mais day wax si wàllum fii nga xam ne mooy li député bi mu doon mais Ousmane Sonko en tant que waa Pastef si émission jàkkaarloo moo tax muy wax émission boo xam ne bu ngeen àggee ñii toog émission jàkkaarloo lay wax comme que émission jàkkaarloo lay wax te waa Pastef la wax waxut gouvernement bi. non mais Ousmane tuddul émission bi de. tuddul émission. ok nee na Amadou Ba yow jàmbaar nga toog ñi la wër ñëpp di kii mooy émission jàkkaarloo bi. waaye moom dañ ne rek bàyyi leen di dem ci télé yi ñu leen di xas yi ñu xasee Pape. waaw ni ko émission boo xamante ni yow Amadou Ba nga toog yow jàmbaar nga ñii toog ñoom ñëpp ñu wër la. mooy émission jàkkaarloo bi. comme que émission jàkkaarloo bi nag ñoom ñoo war a jubbantikuwaat xoolaat nuñ toogee ñoom bu ko defee yeneen ñaari émission yi roy si ñoom it jubbantikuwaat xoolaat ni ñu war a toogee bu ko defee émission yi am par àjjuma yëpp ñu jubbantiku bàyyi ni ñuy doxee su boobaa ñëpp mën a dem si plateau yooyu doot toog waxtaan mais waxul télé bi gouvernement bi war nañoo mën a continuer di fa dem di jàllale seen i message kon nag waruñoo wax jël wax jooju mu metti leen ba tax muy jooy te Youssou Ndour kii waxu ko dara Sonko waxu ko dara jotewut ak moom dara Youssou Ndour kenn xeexu ko kenn jotewut ak moom dara royuwaay la nekk si réew mi liggéey fi liggéey bu rëy ñëpp teg si seen bët bu ñëpp defoon ni moom réew mi passé na fii kon nag munoo def li nga def sa émission jàkkaarloo teg fa nit mu am problème bi mu am ñu ne la yow de boo ma xeexee dinaa la xeex nga daal jël affaire yi sëf ko Youssou Ndour bay jooy loolu du yoon waruñu si woon a dugal Youssou Ndour yoonam nekku si jurut jooy Youssou Ndour li ko war a def na ko ma nga ca la ko war jàpp boppam kon bu ko dugal si mbir mi ba tax ngay jooyal Youssou Ndour te jooy yi dafa baaxut ni mu jooyee baaxut comme jooyi Mamor Mbaye la jooy bàyyil Mamor Mbaye bàyyil Mamor Mbaye waaw wax nga dëgg Mamor Mbaye yoonu géej gi maa ngi koy nuyu baax ma nga foofa lu tax ngay ni mu jooyee baaxul non man bu doon mën a Assane Mesere noo jooy même bu ma gëmut jooy yi su ma jooyee tuuti jooy ni sëgg mu ne émission la may ko ndox mu may ma ndox ma daal di naan toog sama bi laajaat ma ne ko no joxe hélas wala ma jóg dem plateau ba day widd waaw maam ba kenn du fa nekk ba émission xam ne xol ba fees na xol bee fees ñu ne yii tey kii laal nañ ko wala sax nga may ma ndox ma naan nga laajaat ma beneen siisee ma wax si tuuti sëggaat ñu ne oh sa yàq nañ émission bi waaw ndax Youssou waaw mu ne nga ne ala mi la taxaw nga hélas waaw bi ma bëggee jël kàddu gi rek la ni ñëwal non dama am nu ma métti trop ma gisee moo tax man ñii nuñ def ba kii daal jaaxal na ma trop nit dañoo yeewuut lii du yeewu lii kay du yeewu nuñ def ba lan nga bëgg a wax nuñ def ba yegg si fii waaw nuñ def ba yegg si fii moom a jaaxal booba Sénégal yi di ñëw nag booba nag suñ ko yeewu gud gona yi moom dañoo yàppaa ne maam Sénégal yi nañ doon nelawee ba léegi noonu la ñuy nelawee kon lii du yeewu du yeewu kay di wala man bu doon mën a dinaa jooy ba nga may ma ndox foo mën a wutee ndox da nga ko wut ma jooy nga may ma musuwaar ma fomp sëgg nga laaj ma si nga laajaat bi egsiwaat si man nga laaj ma ne cel te samay wax du bari si plateau bi ñu ne Assane yàq nañ émission am ñoo laal mag ji bu ñu laalee mag ji rek xol bi fees waaye lim doxale xam na ni lijjantiwul mag ji faalewu ko sax ndax mag ji toog jàpp boppam nga jël ko dugal ko si siise bi mankaan ko jaxasi ko nit ñi ñëpp naan Youssou Ndour xanaa xam nga Youssou Ndour mi ñuy daal si kanam ak di ko dugal si internet buuba mais bi waaw buuba la moo ko si dugal mais émission jàkkaarloo la woon mbir mi ñoom émission jàkkaarloo dañoo war na jëlaat écarté télé bi ñoom it buñ muusoon dañuy écarté télé bi defaan maam daal di jël émission bi kii mu waxi Sonko ne waa Sonko daal li mu wax suñu émission bi na xam ne ñu nit suñu émission bi xam nga jël nit ñi monté leen si ni wala ñu jàngat wax ji bañ ko moomale ji ñoom rek non wala ñoom ñu moo ko am na yoo xam ne bu amee yow nga moom ko mooy gën télé bépp moom ko
maam ñoom bu ñu muusoon dañuy jël wax ji incarné ko sëpp ko si biir émission jàkkaarloo daal ni waaw suñu émission jàkkaarloo bii moom mi ngi ñëw di ko xalab naan bu fa kenn demati waaye am na ñu koy roy sax yeneen télé yi boo demee ña ngay def nangam émission bi la ñuy roy émission bi yàgg na ba mu amee léegi xam nga incarné ni émission bi lay waxal. mais boo ñëwee jël télé bépp wërale ko ba dugalaa sa journal bu gaa yi ñëwee foofa la ñuy dal rek yàqal leen. moo tax il faut ñu yeewu joxe hélas. d'accord jërëjëf.